dal leen ak jàmm ñu tàqañ yéene kay xëyndoo tàmbali ko enquête yéene kay mi di kat ci campagne agricole 2023-2024 les chantiers de l'autosuffisance yéene kay bi ne am na si jéegu boo xamante ni bëgg nañ ko si dugal ci wàllum koppar 100 milliards boo xamante ni état bi engagé ko na waaye itam 200 000 tonnes d'engrais boo xamante ni dees ko dugal naka ci mbirum mbay ak mbay naka jàppale naka ay xeetu mbay yu bees nag danañ ko si dugal tournesol naka ay plante palmier à huile naka yéene kay bi ne loolu yëpp naka bëgg nañ ko see dugal naka waaye naka yéene kay bi ne na at mi naka producteurs yi waxuñu dara ndax fixé nañu prix bi nag si njëgu gerte gi tolloo ko juróom fukki dërëm naka le soleil yéene kay di ko féeru ne campagne agricole 2023-2024 fukki mesure ak juróom-ñeent yoo xamante ni teg nañ ko ngir réussir loolee nag le soleil yéene kaay ci la xëy di tàqat ñi yor yéene kaay di kaat ci litige foncier maanaam jafe-jafe ci wàllum suuf bi am foofee nag ca Ngor nébuleuse maanaam xiini mi ni dëgg nag moo am ci terrain boo xamante ni bañ ko xaymaa toll na si 6387 hectares la tax nag bu waa Ngor ak takk deeri nag di jàppante saa su ne nag yéene kaay bi di l'observateur di kaat ci préparatif fête 1er mai question centrale yi nga xamante ni si te di kaay bëgg nañ ko teg augmentation jëm ci nag ci ismi salaire yi nag waa itam indemnité de transport dans le privé ñu fexe bu càmbaraat texte yi nga xamante ni daanaka màggat la ñu def ak équité système de rémunération Samba si ministre du travail xam ne naka situation bi moom métti na lool waaye ay jéego yu rëy rëy ñoo ngi ko ciy def naka biir yéenekaay bi nag di wax waxum politique nag ak Khalifa Sall mi nga xamante ni daanaka loxo ba Macky Sall tal ay ñooñam ñu ngi koy poussé ngir mu fekk Macky Sall ci dialogue boobee nag yé jamono jooju Ousmane Sonko nag moo ngay suuf vignona maa itam di tontu imam bi nga xamante ni si moo di imam Samb bu grande mosquée bu Dakar la mu ko xamle rek moo di naka li ngay wax yëpp naka demul dara naka lu dul sa poste naka train express régional yéenekaay bi naka chiffre yi njëkkee daal dinaa fa 15 000 impact yoo xamante ni recensé na ne 69 milliards ngir rek ñu fexe rek ba dàmp leen gannaaw naka bi ñu yàqee seen liggéey ci liggéey boobee nga xamante ni moo lalu ci train express régional le thème mooy yéenekaay dikkaat naka ci appel bi nga xamante ni président de la République daal di koy def dialogue de sourds sur un dialogue la ko yéenekaay bi xëy fësale ndax yéenekaay bi jàpp ne nag waxtaan boobee nag ñu bëgg a dem bu moytu nag ñoom seen biira biira duñu déggante nag dégg-dégg bi mooy le quotidien yéenekaay ne Sall à l'heure nag ndax jamono ji naka baasu Khalifa Sall yi naka ñoo ngi koy poussé mu accepté nag loxo bi nga xamante ni Macky Sall daal na koy taalal alunti nag la mu xam le ne moo di dialogue boobee nag voilà boo xamante ni si mën a tax ñu joxante loxo Walfadjri yéenekaay dikkaat ci dialogue boobee dialogue politique boobee Khalifa Sall poussé dans les bras de Macky jàpp na nag ñi nga xamante ñoo ànd ak Khalifa Sall nag fi mu toll nii la ñu bëgg rek moo di Khalifa Sall dal dee fekk Macky Sall ci dialogue boobee yéenekaay bi nag am na ci bëri loo xamante ñu ngi ko si njort lu mu ci doon ne candidature présidentielle bu 2024 naka saamu suñu réew naka moo ngay sàkku si Macky Sall mu dal dee yeewi nag ay alliés maanaam ñi nga xamante ñoo ànd ak moom ñu wax leen na wow na wala tooy na ñu xam fa ñuy taxawee ndax boobu ak léegi ñoo ngi si bande tous bi di déglu Macky Sall bu saa si tem bi nag mun a gut see yëy mun a gut see yàbbi dialogue boobee tribune yéenekaay la mu ca gis naka nee na daal ab dil la Macky Sall bëgg a organiser fexe rek ba blanchir ki nga xamante ni moo di ñaari kaay moo di Karim Wade ak Khalifa Sall si jamono ji nag daanaka ñu bëri njortu ni nag ñoom ñaar ñooñu nag Macky Sall si dialogue boobee la bëgg a jaare rek bu daal dina blanchir nag te loolee nag laas yéene kaay ne appel boobee nag Macky Sall daal di def taxaw mu ngay invité Khalifa Sall mu daal di wuyu ji Macky Sall ci dialogue boobee nga xamante ni jot na koo woote loolee tax nag yéene kaay bi di bés bi de journée participation dialogue boobee Khalifa Sall nag moo ngi avancé jëm ci Macky bi nag leader yu taxaw Sénégal nag moo ngi consulté base maanaam nag ñi nga xamante ñoo ànd ak moom Pikine Tamba ñoom nag voté nañu oui waaye itam di réclamer maanaam di sàkku rek Khalifa Sall moom mun a bokk ci li nga xamante ni moo di élection yi waaye le regard yéene kaay ne kuy mun a recycler rek bu yeboo boo gisee Macky Sall ne ko ciix jàpp ndax moom nag wàllum recyclage politique nag moo ciy champion ndax xoolal nag nee na Fatoumata Tall Abdoulaye Diouf Sarr Mankeur Ndiaye ak ki nga xamante ni moo di maître Malick Sall ñoom ñëpp nag daanaka nag nekkoon nañ ci bande tous yi waaye nag jag-jag na leen bu fexe bu indilaateen ci affaire yi ni ki démb nag ka ca mujj moo di Mankeur Ndiaye bi nga xamante ni si dal dina koy tabbaat ci Macky bu wax ci tàggat yaram yem ci suñu lamb yéene kaay wax naka ci lamb ji nga xamante ni moo war a dox ci diggante Gris Bordeaux naka ak Ama Baldé choc boobee naka jàpp leen fas yéene nañ ko amal ni ki juróom-ñeenti fan ci weeru sulet naka loolee naka dal dinañ koy fësal Abdou Bakhoum ci biir yéene kaay bi nee na amul den loo xamante ni si dina yomb pour Gris Bordeaux Khalifa Dia di wax ne nag il va facilement terrasser Ama Baldé ndax Gris Bordeaux moo ko mun fuuf Ibrahima Diop nee na lii moom feet dëgg lay doon ci wàllum tàggat yaram ñoo ko déggandoo lamb ga sajaat jàngeen jëf ba ëllëg